yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. الحمد لله. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo sant leen balu leen xaq bal leen xaq ñaan sunu borom mi dara tawut am kattan am sañ-sañ am man-man di def ci barab lu kenn mënta dindi di dindi ci barab lu kenn mënta def di ko ñaan mu yàggal fi sëriñ Muntaxa ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp ak mbébét yépp sunu borom mottali ko ba mu am ni mu ko bëggee te mu amee ni mu gëne mu ànd ko mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak jullit ñëpp ak fu ñu fi mën a nekk. tey nag ñu indi leen loon ci ab jotaay boo xam ne dafa aju ci ndénkaane bu sëriñ Tuubaa defoon te lépp aju ci koor. ndénkaane bi boo demee ci al majmuha as-sughra insha allahu rabbi danga ko fa fekk mi ngi ko tuddee nasihatu nafia dénkaane bu am njëriñ daani i'lamu anna al maasi manhiya fi kulli shahrin wa wakkida nahyu fi shahri ramadan na ngeen xam ne xeeti mooy yàlla yépp lu ñu tere la ci weer wu ne waaye dañoo dëgëral feddali tere ga ci weeru ko kon téere boobu wala ndénkaan loolu moom la ñu bëgg indil insha allah ngeen bàyyi ko xel te xam ne sëriñ bu mag bi moo ko def ndax wax jafe na metti na ndax làmmiñ mën na leer te du wax xam-xam xam-xam mën na leer ci dënn te du mën a leer ci aw làmmiñ loola nag koo ko xamee noonu di nga xam ne yàlla mooy def tawfiq mën a leeral xam-xam ba ci dënd ba waaye leeral ko ci xel ma mbindum Sëñ Tuubaa loolu moo ci fees del ñu bari nag ragal nañ ko lool moom wax ndax bañ a wax lu ñu warta wax ndax dafa mën a daaneel nit te ñaareel ba bu ñu nit xasee daanu ak yëkkati ko da koy xaw a jafe gannaaw ba waaye képp koo xam ne yaa ngi góor-góor ba lépp lay wax nga naan yàlla nee na yenent bi nee na sëriñ Tuubaa nee na wala nit ku baax ku ñu xam tam ragal yàlla nee na insha allah am naa fexe rek lay bañ ku bëggut a dégg dëgg doo nga lay bañ waaye ba àddina tukki sa wax di mën a taxaw ndax dangaa jàllale rek bataaxalub jàmbur waaye waxoo sa waxi bopp waxi jàmbur la wax ji nag mu aju ci weeru koor muy njariñ yoo xam ne biñ ko yëree gis ko xool ko yër ko ba mu àgg gis nañ ne lu ay jullit yelloo la ndénkaani nag fi ma waxoon léegi rek da tàmbali na ngeen xam ne xeetu mooy yàlla yépp dañ koy tere ci weer wu ne waaye ñu ngi dëgëralee tere ga ci weeru koor wa an ba'd al ulama jëlee nañ ci lenn ci borom xam-xam yi Sëñ Tuubaa nee na jëlee nañ ci lenn ci borom xam-xam yi bis penc dañuy indi ab jaam malaayika yi di ko dóor yi méttee métti mbokk yi suñu mbokk yi nga xam ne dañuy saytu yenn barab yi te ku def njaaxum ci réew mi ñoo lay jël si wala ci ñoom lañ lay yóbbu ñooñu kuñ tax a tiit tax amatoo jàmm tax nga tàggalikook sa sago ngir bëgg a mucc war nga def tawféex war ngay def ak njub ndax malaayika yi ñoo gën a raglu ñii gënante wuñ sax waaye malaayika yi ne leen yàlla bindee
ku xam malaayika di nga xam ne ak njub rek am solo ndax ki la tax a tiit nii ba tax amatoo jàmm bis boo ko tiiwoon waxtu wa muy faatu donc ko xeeb lool te malaayika doo ko tiimee noonu mukk kon nag la tax malaayika yi di dóor jullit bu ne war na koy wattandiku mu ne nag Sëñ Tuubaa nee na bis penc dañuy indi jaam bi malaayika yi di ko dóor mu daw aju ci mbiccum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waay yonente bi dimbali ma dóor yi metti na te yàgg na te ñii daa mel ne moo ñaalewuñ leen yërmaande te sonn naa loolu fi ma nekk te yow rek laa fi yaakaar yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam bu ñu mënoon wax dañ ci ak nite yaramam daw yonente bi ne waa lu mu def ba ngeen koy dóor ñu ne kii dafa fekkoon dafa amoon weer woo xam ne ci weer dafa amoon bis boo xam ne ci weeru koor la bokk mu mooy ca yàlla sàmmante wut ak war may weeru koor masalan da caa njaaloo woon wala da caa jëwoon wala da ci doon sëy ak moroomu góoram wala da ci doon lekk riba wala dafa am kum ca rayoon wala dafa am kum tëjoon ci kaso bi te moom moo ko tey maanaam masalan bàkkaar daal lu yaatu la lu bari la moom weeru koor da ci daan jaay boppam moom weeru koor da ci daan foloo nit ñi ak reetaanloo nit ak caaxaanloo nit ñi rek amul lenn lu weeru koor yu yelloo ci xorma mu daan bàyyi ko jëmm ji yonente bi ne te muy leen koo jéggal nee na mu dégg moom yonente bi ci saas mu dégg kàddu gu ne kay waaye weeru koor mooy xuloo moom weeru koor moom mooy xuloo moom yonente bi daal ne képp ko xam ne weeru koor moo jàkkaarloo yi di xuloo yow man amatuma lu ma ci wax ñu yóbbu ko di ko duma yoo xam ne yàlla rek xam fam yem yàlla nañ ci yàlla musal du nettali tiitalaate nettali boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax mu ngi ci nasiihatu naafi'a yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi أهلا وسهلا